أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسول الله. كيف تحفظ القرآن؟ nan ngay def ba mën a mokkal alquran. alquran mooy buum gi dox suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. xam nga teraanga rawul téere bu nga xam ne cat lii mi ngi ci loxo yàlla, cat bi ci des nekk ci suñu loxo. teraanga la waaye responsabilité la. moo tax ku nekk ci ñun war a sonnee téere bi. ñu bari dinañ wax bëgg nañu mokkal alquran, bëgg nañ seen njaboot mokkal alquran, wante est-ce que ñu ngi def le nécessaire pour mën ko mokkal? mu mel na booy seetlu nga gis ne xale yu bari mokkal nañu ci wéy lu kenn xamul na mu toll, waaye aaya alquran boo leen tuddal, boo leen waxul ne alquran la duñu ko xam. loolu la arab yi di tuddee istibdal al bair bil baar. nee ñu duuli gëlëm kenn du ko wecceet ak gëlëm. kenn du jël gëlëm joxe ko des ak duuli gëlëm. kilifa gi bind téere bi kayfa taxfadul quran moo di docteur Moustapha Mourad bu kulliyati daawa bu jaamiat al azhar. muy téere bu am solo, def na ci njàngale yu nga xam ne ku ko topp su la yàlla dimbalee di nga mën a goreel téere bi di alquran. alquran mbokk yi mooy téere bi nga xam ne lu waay di wut su dee àdduna la mi ngi ci alquran, su dee àllaaxira la mi ngi ci alquran, soo bëggee àdduna ak àllaaxira mi ngi ci alquran. ñu war ko jàng tilawatan wa tajwida, ñu war ko jàng xifdan wa waaya, ñu war ko jàng tadabburan wa fahma, ñu war ko jàng taadiman wa taqdira, ñu war ko jàng amalan wa tatbiqa, ñu war ko jàng xakaman wa xaakiman wa sharaa, ñu war ko jàng nashran wa taalluman wa taalima. nee na alquran te loolu mooy dëgg war nañ ko mokkal, waaye war nañu ko sàmm. war nañu ko mokkal waaye war nañ ko settantal. war nañ ko settantal waaye war nañ ko dégg. war nañ ko màggal waaye war nañ ko jox dayu. war nañ ko jëfee waaye fexe jëfee ga nekk ci anam ga gën a mët, ga gën a dëppoog ni ko yàlla bëggee. war nañ ko def muy suñu arbitre, di suñu juge, di suñu musharrih, ki nga xam ne mooy def suñu législation, ndax mooy suñu constitution. waaye bu ñu ko amee it wax nañu fexe ba mu tasaaroo
ba àdduna yépp jot ci. mu mel na képp koo xam ne yaa ngi wut teraanga dala alxuraan doy ndax mooy leeru yàlla gu mat gi nuur la ko tuddee. ku feebar di wut saafara dala alxuraan doy ndax mooy saafara si, mooy li tàkkale dëgg ak fen. kuy wut njub ba yem ci alxuraan yegg nga. mooy li nga xam ne nit du xam ba xam-xamam jeexal alxuraan. nit du ragal yàlla it ba fekk ko fu mooy alxuraan. ku waxee alxuraan wax na dëgg, ku xàttewoo alxuraan màndu na, ku woote jëm ci alxuraan woote nga jëm ci njub. ku ko def muy sa ilimaan mu womat la jëmee la ci ngërmande yàlla. képp koo xam ne jël nga alxuraan màggal ko màggal nga sa borom, waaye ku suufeel mbiru alxuraan suufeel nga xaqu yàlla. ñi xenu alxuraan ñooy ñi xeeyoo yërmande yàlla. ñi màggal waxu yàlla ji ñooy ñi yàlla di sànge leeru yàlla. képp ko ànd ak ñooñ alxuraan ànd nga ak yàlla. képp ku noonoo ñooñ alxuraan noonoo nga sa borom subhanahu wa taala. tey nag ma al asafi shadid lu nekk yitteel nañu ba mu des alxuraan. moo tax loo ci gis xeet wi mi ngi ci musiba ci musiba lu tax mooy li ñu war a gën màggal muy téere yàlla bi moom la ñu gën a suufeel. yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen jàngal alxuraan te jëfee ko, ne bu leen ko beccangal, nee na bu leen ko wutee alal, nee na bu leen ko wutee àdduna. suñu boroom tënk alxuraan ci tënk bu gàtt ne inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. lu ne rek la ca gën a baax, gën ca tedd, gën ca jub, alquran fa la jëmee. kon nag ñu àndandoo seet nan la ñuy def ba dimbale suñu bopp ba mokkal ko, te buñ ko mokkalee ñu fexe ba bu mu rëcc. jàmbu xeebu bi muy am juróom-ñeenti at la tari alxuraan, wante amul bëccëg bu mu dul nafar. ndax yonentu dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam alxuraan dafa mel ni gëlëm goo yeew. pour nga continuer di am gëlëm il faut nga koy nemmeeku, ngay nemmeeku daaj, waaye sinon rek xam nga dafa fipp, bu yàggee mën na rëcc. introduction borom téere bi gudd na wante duñ ci yàgg, dañuy dem ak yéen ci al faslu al awwal muy kayfiyatu xifd al quran wa tilawatihi wa aadabihi. kayfa taxfadu al quran al majid, nan la ñoo mën a def ba mokkal al quran, nan lañ koy jàngee, yan teggin la am, nan ngay mokkalee al quran al majid. li mu njëkk a tudd mu ne li kay taxfad al quran la budda min tathir al qalb. nee na balaa nga mën a mokkal al quran, li gën a am solo ci commencé ko mooy fexe ba sa xol set, purifier sa xol. mu mel dang ne ko nooy kayfa tutahhir qalbak, mu ne bi ithaari al axirati ala dunia. you gotta remain the main thing mooy àllaxira nga def ko muy li gën a am solo ka àdduna. boo ëppalee àllaxira rek dina tax li lay sauver àllaxira nga sonne ko, te àllaxira nag dara du fa sauver nit lu dul alquranul karim. waaw
nee na wa an taj'ala li nafsika hadafan limaada taxfadu alquran mooy nga set up a goal pour sa bopp lanay sa but pour nga mokkal alquran lan boo mokkalee alquran lan nga ciy jëlee yaa ngi ciy jëlee mardatullahi tabaraka wa taala nee na nga jël góol boobu but boobu teg ko ci sa kanam wa ridwanun min allahi akbar yàlla sax bi mu tuddee aljanna ak ja ca neex yépp daf ca teg ne ngërmande yàlla mu dàq aljanna wa ridwanun min allahi akbar ngërmande yàlla moo dàq aljanna ma tax bi yàlla ne inna asxaaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun sayiduna defe naa Abu Yazid la mu ne bu fekkee ne ña nga ca yu neex ya rek soxla woo ko ne lu rëy dina leen raw te mooy jëmi yàlla ji subhanahu wa taala waaw ndeke nit yàlla yi li ñuy bëgg aljanna yëpp xam giñ xam ne mooy kër gi yàlla teralee ñi mu am mooy këru awliyaullahi tabaraka wa taala moo leen fa tax a bëgg a dem bëgg a bokk ci xaritu yàlla yi waaye du neexaay ba li ñuy bañ safara du métti waay ka wante xam gi ñu xam ne mooy këru noonu yàlla yi moo tax ñu bañ ko inna asxaabal jannati alyawma fi shughulin fakihun kon nag bi ngay wut ci alquran sa bu bi njëkk na nekk wut ngërmande yàlla tabaraka wa taala nee na boo demee bay sóobu nag nee na nga jàpp julli ñaari rakka nga jàpp julli ñaari rakka mu nekk rakaatay qadaai xaaja bi niyati xifd alquran alkarim julli ñaari rakkaay faju ajo te jublu ca mën a mokkal alquranul karim li ñuy wax rakkaay naafilaay faj ajo julli ñaari rakk soo koy julli nga yéene ne maa ngi ci yéene faj ci aajooy mokkal alquran nee na te ci biir ñaari rakk yi fexeel ba bu ci xalaat lu dul soxla boobu bu ci waxtaan ak sa bakkan ci lenn loo xam ne dafa jëm ci àdduna mu ne boo paree nga ñaan sa borom te saxal ñaan nga mu may la nga mokkal alquran nee na ñaareel bi mooy an yakuna laka wirdun thabitun yawmiyan wa tahdid miqdaar alxifd yawmiyan wa an yuraji'a ma'aka alqira'ata qabla alxifd wa ba'dahu shaxsun axaru mutqin nee na ñaareel bi mooy nga wut dog portion boo xam ne leer na la ne bés bu ne ak loo busy di nga ko jàng di nga ko mokkal te nga wut cuura koo xam ne dina la dimbale koo xam ne xereñee na njàng mi mu wan la ni nga koy liiree correctement soo ko mënee liirit boo paree mu déglu la ndax ni nga koy taree baax na loolu nag xëy na boo mënta am personne physique bi it mën nga bokk dem ci internet bi ba demee ci YouTube di nga gis ñu bari ñuy dimbale nit ñi ci ñu jàng waaye na nga fexe ba xam ne site bi ngay dem wala personne bi ngay déglu ci YouTube ku ñu xam ci ne mën na loolu am na sax cassette wala DVD wala téere yu nga xam ne dafay ànd ak bic wala yi nga xam ne jàngalekat bi day wax xale yi di ci toppaat nga wut loolu soo mënee am nag personne physique mu jaral la li la sa dépense kër jaral mu jaral la li la say doom say mag say rak sa baay sa yaay sa jëkkër sa jabar jaral bal ni nga bëggee nooy na nga ko bëggee mokkal alquran di nga am noo ko di nga ko mën a mokkal ñetteel bi mooy alxifdu yakunu min mushafin waxidin
لا يتغير مع التفسير المختصر. ne li gën tamit mooy nga utiliser benn téere waaye boo utiliser téere bi tey suba nga utiliser kaamil bale dafay yóbbu sa focus. xam nga li gën a jafe tey ci àdduna mooy focus. we are so busy doing nothing by doing so many things. yow mi may seetaan xoolal rek yaa ngi ci sa téléphone peut-être di texte, yaa ngi ci Facebook bi di bind, yaa ngi ci YouTube bi di seetaan leneen, yaa ngi am koy waxal à côté, yaa ngi ci WhatsApp bi, yaa ngi ci nangam chat, yaa ngi ci di nga gis kuy dawal mi ngi woote, mi ngi texte, mi ngi waxtaan, mi ngi xool, mi ngi def lu nekk. loolu mooy multitasking bu amul benn njëriñ. lépp lu ñu nekk rek nañ laaj suñu bopp, why I am here. What am I doing in Facebook? What am I doing in Twitter? What am I doing now at this time of the night, at this time of the day on the internet? li may def lan lay wut Facebook? ndax dama fay ñëw rek pour seetaan ay photo, wala pour séddale ay photo, wala pour wax ak xale bu góor mbaa xale bu jigéen, wala pour seetaan vidéo yu fani, wala pour chat, wala pour nangam, wala dama fa ñëw ngir lu defar sama diine, may like page yi nga xam ne dinañ ma dimbale ci sama diine, di follow nit yi nga xam ne dinañ ma jàngal sama diine, wala dama fi ñëw di def loo xam ne dafay yokk sama business, wala dama fi ñëw di def loo xam ne daf may détruire ëllëg ndax maa ngi passé sama temps te defuma dara. dañu occupé ba mu ëpp, te occupation bi daanaka mooy bañ a def dara. nit da ngay soxla nga focus. léegi nag booy jàng alxuraan nag nee na li la gën a mën a dimbale mooy nga yore benn téere rek di ko jàngee, ndax ci téere boobu di nga dem ba picture out bi ngay jàng aaya bi fan la tolloon. booy demee bay tari bay bëgg a fàtte sax di nga yëg ne loolu mi ngi nekkoon ci 5e wala 4e wala 6e ligne bi. soo jëlee beneen téere nag mën naa am loolu soppeeku, dégg nga bi nga miin tabaarakallahu di ko jàngee, nee na dina la dimbale nga focus. gis nga sax bu ñuy wasifa nga gis malaan bi ñoo lal noonu, xam nga daf lay dimbale ci focus, parce que malaanu wasifa sax du farati ci wasifa ci ñi xam lanay wasifa. ndax Sidi Cheikh Tidiane jamono yi nga xam ne ñi ngi tabax zawiya bi pareegul, buñ daan wasifa ci bunt bi nit yi daan romb tax mu dégle nañu lal malaan boobu. léegi di nga ci dégg lu ne yonent bi li muy ñëw moo tax. déedéet, ça c'est faux. li taxoon Cheikh Tidiane di ko def mooy pour nit ñi xam ne fii dañ fiy dikare. gannaaw ga ñu continuer di ko def ngir organiser xalqa beeg yu ni mel, waxu leen te xam na ne dara neew ci mu bàyyi leen tabaarakallah. ala kulli xaalin nga utiliser benn kaamil. wax nañ bu njëkk bi nga jàpp ba set julli ñaan yàlla. ñaareel bi na nga am bind boo xam ne lu jàpp par bés bum la raw, te balaa nga koo jàng ak boo ko jàngee ba noppi na nga ko jàngee ci ku xam, waaye na nga ko wéralee it ci ku xam ko moo xam personne physique la, wala da nga dem ci internet, wala da nga am pen reader, wala da nga am DVD, wala nga am CD, wala nga am cassette. ñetteel bi mooy na nga wut kaamil boo xam ne moom ngay jàngee all the times. bu ko soppee, ndax boo ko soppee mën na gaañ sa focus. ñeenteel bi mooy ibda il xifda fawran wala daaya li taswif. yow mi may seetaan, su fekkee yaa ngi commencé woon continuer, su fekkoon ne commencé woon nga bàyyi ñëwaatal, su fekkee commencé goo woon commencél tey. bu fekkee ne am nga ku la dimbale na la dimbale, soo amul ku la dimbale jéemal by yourself and look for somebody who helps you. ni ma ko waxee sànq, ni la noy ñoree, su la ko alquran ñoree di nga jàng, te alquran nag moo la war a gën a ñor
que ni nga la nooyi ñore ndax alquran mi ngi jógee ci ki la jox nooyi gi te nooyi gi xamuloo fan la jëm ak yow te boo fi jógee alquran rek moo lay jëriñ ndax yonent nee na jàng leen alquran ndax dina ñëw nekk di aj rammu yowmal xiyaamati ñu ko doon jàng iqra'u alquran fa innahu ya'ti yowmal qiyaamati shafi'an li ashaabi kon nag commencé léegi anglais yi dañuy wax ne do not postpone what you can do today until tomorrow. Keep the main thing, and the Quran is the main thing. juróomeel bi laa tatajawaz al muqarrar al yawmi hatta tujida. jukki bi nga war a jàng bind bi nga war a jàng bu ko jéggi di xool leneen aay bi di daf ma neex wala naa jéem a yokk fekk mokkaloo ko ba mu wér bul dem ci feneen. yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa ne xayrul amali adwamuha wa in qalla. gën ci jëf yi mooy ba ca gën a sax bu dee sax lu tuuti la fexeel ba lu tuuti loolu mu mokk rumb booy yokk nga soog a yokk. mu ne it tamit laa tatajaawazi suura xatta tarbita awwalaha bi aaxiriha. taqra'u suurata marratan waaxida thumma tastami'u lissuurati marratan waaxida bi tariqatin sari'a. nee na saar bi it booy def par bind ba saar bi jeex balaa ngaa demati ci beneen fexeel ba njëlbeenu saar bi nga takkee ko ak mujju saar gi. mooy lan? nga jàng ko dégg nga teg ko déglu ko jàng ko jàng bu gaaw dégg nga ba mu leer na la ne mokk na léegi tabaarakallahu nga soog a dem ci beneen saar. juróom ñaareel bi mooy al inaaya bil mutashabihat, maana at tashabuh al lafzi fi l ayat. dafa am baat yoo xam ne dañuy nuroo ci biir saar wi ci biir aay yi nga fexe ba xam yooyu nga repérer leen. par exemple nga bañ a mel ni ilimaanu séeréer ba mu amee problème ak soxnaam ñëw di jiite araayta alladi yukadibu biddiin fa dalika alladi yuwaswisu fi suduri nnaas. booba nekku fa fa dalika alladi yad'u yatim moom mu dem ca yuwaswisu fi suduri nnaas. way jàng araayta alladi yukadibu biddiin fa dalika alladi xam nga ne am nga alladi nga repéré baat yi nga xam ne niroon nañ ci biir ay nga xam fan lañ fa toll nga sonne loolu dina tax doo runge. juróom-ñetteel bi mooy li ngay jàng nga bind ko. uktub ma xafidtahu wa'rif mawqi'a al-xata'i waktubhu fi waraqatin munfasilatin bi xaytu taktubu al-axtaa'a fi al-waraqa bi nafsi tartibi al-kalimati fi al-mushaf. su fekkee ne dafa am baat yu jafe ci yow wala diggante bu jafe mokkal ci yow nga ciy juum na nga wut beneen kayit à part nga bind njuumte yi nga xam ne moom ngay def, wala na nga bind sax li nga mokkal yëpp nga marqué yi nga xam ne moom ngay juum nga jël leen aussi bindaat leen. ndax toujours booy bind ma xufida farra wa ma kutiba qarra. looloo tax bi ñuy ne ci daara ji ku mokkal ci ñun balaa ñu laa nangul ne mokkal nga foog nga bind kaamil bi te doo ko gis, daf lay dimbale. léegi nag yow su fekkee da nga am problème étape yi nga xam ne ci nga am problème na nga ko bind ci këyit. li nga mokkalit na nga ko bind te nga def ay marque ci barab yi nga xam ne foofu ngay am problème nga jéem a gën a focus ci loolu. loolu mooy juróom-ñetteelu ndénkaane bi. juróom-ñeenteel bi mooy booy julli saar bi ngay soog a mokkal jàng ko.
bu mu fekk nag ngay ilimaan ndax mën nga ci tabaarkàlla fekkee mokkal bi setul torop dafay jafe waaw xam naa ne sax ku toll foofu waru doon ilimaan waaye in case ngay jiite nit ñi seetal kon li nga gën a yab waaye sooy julli yow kenn wala ngay julli ci gannaawu ilimaan te julli ga di julli yelu nga tari saar yi nga xam ne ñoom nga mokkal nafar lay doon ci yow wala bi nga sax mokkal bews fukkeel bi mooy soo négligé wala nga am sax ngant bu valide ba tax li nga waroon a jàng tey jàngoo ko bu ko bàyyi mukk lu tax mooy da nga war a def li ñuy wax al muahada da nga kóoloranteeg sa bopp ne bés bu set di nga jàng dog boo paree nga def al muhafaza jéem a wëttuwante ak sa dog boobu nga wax ne wala kóllëre googu nga kóoloranteeg sa bopp ñetteel bi al muraqaba ngay fuklu sa bopp ndax yaa ngi sàmm kóllëre googu nga kóllërante ak moom ñeenteel bi mooy al muhasaba balaa bés bi jeex nga régler sa bopp ndax li nga waxoon ne def nga ko def nga ko déet su fekkee def nga ko fa lillahi alhamdu su fekkee defuloo ko nag nga apply al muaqaba mooy nga punir sa bopp nan ngay punir sa bopp yow ku séeréer nga ku bëgg lekk nga ne gannaaw li ma waroon def tey defuma ko damay xiifal sa bopp damay woor suba bu ko defee boo wooree temps ba nga waroon a ndékki nga dem jàngi ko boole ko li nga waroon a jàng tey temps ba nga waroon a añ nga dem jàngi ko dégg nga wala nga punir sa bopp fanaanee julli ci biir julli ga nga yore kaamil bi da nga waroon a nelaw waaye tey li ma waroon def defuma ko du ma ko def tànk bërsetul sama bakkan bi ni ma koy puniree mooy ma julli loo ko ci biir julli gi ma yore téere ma yore su ma jàngee loolu ba mu kii ma rukkoo wala ma jàng ko fukki yoon gannaaw Fatiha soog a rukkoo moom mooy nga apply al muaqaba inda al ixlaal bi wird al hifz fukkeel bi ak benn mooy li nga mokkal tey wala li nga war a mokkal tey mu nekk loo xam ne mooy nekk sa yitte bi gën a mag bu fekkee ne yaa ngi ci sa oto yaa ngi dox jëm ci sa liggéeyukaay yaa ngi dem jàkka ji yaa ngi togg yaa ngi yóbbu xale yi l'école sa va-et-vient yi na nga sonnee li nga mokkal bees nga koy jàng di ko tariwaat su fekkee mokkalagoo ko nga xool aaya benn aaya wala ñetti baat wala ñeenti baat nga koy répété di ko répété gannaaw yaa ngi dawal doo mën a xool tout le temps wala yaa ngi dox doo mën a xool tout le temps waaye mën nga xool benn aaya di ko répété ci yoon wi yëpp ba demee ba boobu mokk nga jël beneen aaya di ko répété maanaa la li nga war a mokkal tey wala li nga mokkal tey sa free time yëpp na nekk ci loolu di ko nafar di ko nafaraat di ko wax di ko waxaat fukkeel bi ak ñaar mooy soo mokkalee ba pare balaa ngaa def dara nga jóg julli ñaari rakk yi nga fexe jàng ci li nga mokkal tey benn nga def ci li nga mokkal tey ak la nga mokkaloon démb wala li nga fexe jàng ci lëf ci fa nga dalee woon par exemple mokkal nga juzu amma nga jàng dara ci li nga mokkaloon ci juzu amma ak beneen rakk bi nga jàng dara ci li nga mokkal tey ala kulli xaal nga fexe ba saa yoo paree rek nga julli ñaari rakk yi imma nga jàng ci li nga mokkal tey wala benn bi nga jàng ci li nga mokkal tey ñaareel bi nga jàng ci benn ci saar wala ci benn ci juzu yi nga mokkaloon ci li passé bi ci topp mooy fukkeel bi ak ñett nga jël bés ci semaine bi muy bés boo xam ne ci ngay nafar li nga mokkalagum lépp
ak bés ci weer bi muy bés boo xam ne ci ngay nafar li nga mokkalagum yëpp soo mënee defar ndeysaan genre Excel di ci def li nga war a mokkal ak li nga mokkalagum chaque jour li nga mokkal nga def ko fa bu weer wi dee it nga xool gis li nga mokkal yëpp nga nafar ko semaine bi nga jël benn ajjuma wala samedi wala dimanche muy bés boo xam ne li nga mokkalagum yëpp tamit da nga ko ciy nafar mu am nafar boo xam ne weekly lay doon am murajaa boo xam ne monthly lay doon bu ko defee nag ci noonu ci ngay fexe yi nga xam ne yaa ngi ko doon am problème ci njàng mi ndax xam nga ilmu tajwid téere bi dina ci jàngale ak maxaarijul xuruuf yooyu dina ci am yoo xam ne ba da ngay by repeating ngay dem ba overcome ko mais dafay des tuuti soo saa yooyu nafar nag nga bàyyi xel ci loolu di corriger yi nga xam ne moom nga doon am comme problème fukkeel beeg ñeent mooy toujours nga am lu lay motiver pour nga mën a sax ci njàng mi li lay motiver mooy lan mooy nga jéem a xam ngëneel gi nekk ci ki amee alquran waxuñu la moom waaye ay waajuram sax texe nañu yàlla fa leen di non seulement yóbbu aljanna waaye daf leen di décorer ak ay mbaxanaay leer ci jàng nag dañ naan ko jàngal te yëg xamal ne sa manzila mi ngi yem ci fi nga yem rek ci njàng booy ngëneel yi yonentu wax ci alquran kenn xamul nu mu toll ngëneel yi wax ci ku jàng suratu yaasin ngëneel yi mu wax ci ku jàng xul wallahu ahad fukki yoon ak benn yàlla tabaxal la pale ci aljanna ngëneel yi mu wax ci suratu ixlaas ne mooy tolloog sulusul quran suratu qul yaa ayyuhal kaafiruun suratu idaa zulzila suratul kahf dégg nga saar bu nekk ak baqara ak ali imran nga xam ne nee na bu yawmal xiyaame ñooy jiite délégation ñi daan jàng alquran baqara mu ne ku ko jàng seetaan dugg sa biir kër ayatul kursi mu ne ku ko jàng gannaaw julli farata gu nekk dara doxul sa diggante ak aljanna lu dul dee dégg nga boo waxee bismillahi rahmaani rahim yàlla musal la ci ayu garde yi nga xam ne ñooy garde safara maanaam duñ la mën a lor rek duñ la mën a dugal safara naka noonu ngëneel yi nekk ci jàng alquran benn xaraf bu nekk di nekk xasana ba fu soob yàlla ngay jéem a xam yooyule dina la dimbale nga gën a am motivation doy na rek ci am motivation war a boole sa bopp ci ñeenu alquran mooy li yonentu wax ne yàlla am na ay ñooñ mu ne ñooñ yàlla mooy ñooñ alquran ñoom ñooy ñooñ yàlla nga ki yenu alquran ak kii jàng alquran nga jéem a xam seen ngëneel waaye nga jéem a xam ngëneel aussi bi nekk ci boo ko xamee pare jàngale ko su ko defee nga jéem ko goreel ngir mën koo jàngale boo xoolee at-Tibyaan fi aadaabi xamalati alquran lil imam an-Nawawi rahmatullah alayhi imam Nawawi ku barke la xam ngeen ne ñeent fukki at la dund te gis ngeen tey téere bi ëpp luñ mool gannaaw alquran mooy riyaadu saalihin bi imam Nawawi xoolal ñeent fukki xadis al arbaun nawawiya daanaka ñi taalifoon arbaun xadisan kenn xamul luñ toll bosom rek daanaka moo fi des xoolal sharhu sahih muslim xoolal dund gu barke la dundoon def bind na ci wàll gi fànn gi ngëneel yi yàlla jox ñi nga xam ne ñoo xenu alquran te booy jàng fukki ak juróom mooy bul tayyi del baamtu one of the things that I know is the brain never stops recording gis nga sa yuur fu mu toll mi ngi enregistré léeg-léeg nga toog di wéy benn wéy boo xam ne saa yoo ko déggee ci rajo bi ne kii daal xamul dara fay leen rajo bi
mais puisque yaa ngi koy enregistré te yëguloo ko di nga toog rek di togg wala ngay def dara nga koy wëyantu looloo taxit del répéter rek la répétition elle est pédagogique ay yi foo toll del répéter del répéter del répéter del répéter. The more you repeat, the better you will memorize, the more memorizing skills you will have. Del répéter di jàng su fekkee ne yow ci wax ndànk di répéter ngay gaaw a mokkale nga wax ndànk di répéter bu fekkee ci wax ci kaw ngay gaaw a mokkale nga wax ci kaw ku nekk ak xaalam. fukki ak juróom yi ci ñu rapaf ci lu gaaw bu njëkk bi jàpp julli ñaari rakk ñaan ñaareel bi nga am dog bés bu nekk booy jàng te nga am ku la dimbale pour nga mën ko lire ak ku la dimbale déglu la pour nga xam ndax mokkal gi set na wala setut. ñetteel bi na nga jëfandikoo benn téere bul jëfandikoo téere yu bokkul daf lay jaxase. téere yu bokkul firiwul ne bii dafay bind li bi bind li ñoom ñëpp yàlla dimbale na alxuraan benn xaraf sax soppeeku ci waaye léeg-léeg nga am kaamil boo xam ne dafay mag bi ndaw bi page yi def fukki bind bi page nangam wala ngay jàngee ci Hafs tey nga jàngee ci Warsh daf lay jaxase. ñetteel bi mooy nga téye nga am benn téere bu ko jaxase ndax sa focus nga bañ ko ñàkk. ñeenteel bi mooy commencer léegi bul xaar bul ne bu ma defee nangam dinaa nangam bu ma defee nangam déedéet al muminu laa yashba'u min al xayri buñ la doon jox xaalis lu mu bëri ngay jël rek dul wax ne bàyyi leen ba suba da ngay jël rek te nag lii moo gën xaalis moo gën àddina ak li ci biiram waxi yàlla subhanahu wa taala. juróomeel bi li nga war a mokkal bu ko dépassé di jéem a mokkali leneen tant que loolu mokkul. juróom-benneel bi mooy saar wi bu ko bàyyi dem ci weneen saar feek takkeewoo njëlbeen nga ak mujj ga mooy mokkal nga ko rumbax miin ko di ko jàng ko bu yéex mokk na waaye fexeel di ko jàng ba nga xam ne boo ko jàngee bu gaaw yi doo taxaw. juróom-ñaareel ba mooy baat yu niroo yi nga jéem leen a ràññee baat yi nga xam ne dañu niroo nga ràññee leen bu ko defee nga mën a focus ci ñoom ba doo runge. juróom-ñetteel bi jafe-jafe yi nga xam ne ñoom nga am ni nga koy fajee ngir sa mokkal yomb mooy li ngay jàng nga bind ko waaye boo ko bindee it nga seet barab yi gën a jafe nga bind leen ci kayit gu séparé wu wala kayit gi nga leen bind nga def leen ay marque yuy wane ne yii point yi mooy point de difficulté yi nga am. juróom-ñeenteel bi mooy ngay jéem a jàng li nga mokkal ci sa julli. fukkeel bi mooy soo amee ngant wala lu mën a xew ba li nga waroon a mokkaluloo ko nga apply punishment woorloo sa bopp jamono ya nga doon am pour lekk nga jàng ca wala fanaan loo sa bopp julli ngir mbugalee ko sa bakkan te ci biir julli ga nga fexe jàng ca li nga xam ne moom nga waroon a mokkal. mën ngaa wut téere ndax kii mën nga wut téere di jàng te fekk yaa ngi naafila. fukkeel ba ak benn mooy sa va-et-vient yëpp na nga ci répété li nga xam ne moom nga mokkal tey ak li nga xam ne moom nga war a mokkal na nga ko ci practice. fukkeel ba ak ñaar mooy saa yoo paree mokkal bi jógal julli ñaari rakka ci biir ñaari rakk yi nga jàng ca li nga mokkal tey ak lëf ci li nga mokkaloon. fukkeel ba ak ñett mooy nga wut bés ci semaine bi booy nafar li nga paaseegum ak bés ci weer wi booy nafar li nga paaseegum. fukkeel ba ak ñeent mooy nga encourager ak motiver sa bopp jéem a gëstu ngëneelu ki jàng alquran ngëneelu ki xenu alquran ngëneelu borom alquran. fukkeel ba ak juróom mooy nga bari looy répété ay
ndax the more you repeat, the more it becomes easy for you to memorize. Inshallah tabaraka wa taala foofu la ñuy yem ak yéen tey di ñaan suñu borom mu dimbale leen yéen ñi seetaan yëpp ñu mokkal alquran suñu njaboot mokkal ko, ñu jëfandikoo alquran suñu njaboot jëfandikoo ko, ñu jëfee alquran suñu njaboot jëfee ko. yàlla xiir xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam delluwaat ci alquran ndax ñu mën a mucc. inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. te xeet wi li ñuy go through yëpp su dee alquran na leen ko teg. yal na yàlla dimbale jullit yi ca Yaman, dimbale jullit yi ca Israël, ay wax Israël sax xaram na, dimbale jullit yi ca Palestine, ñi nga xam ne ñu ngi ci territoire li ñuy tuddee Israël sax du Israël ndax Israël amut dëgg-dëgg. yal na yàlla alak noonu lislaam yi ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla dimbale lislaam ci Palestine, dimbale leen ci Misra, dimbale jullit yi ca Tunisie, dimbale leen ca Mali, dimbale leen ca Ndakaaru ak li ko wër, dimbale leen ca dëkk ba nu mu dëtti Cham. waaw dimbale leen fu ñu mën a nekk fii ci Amérique, def ci àdduna bi jàmm, def ci àdduna bi sécurité, def ci àdduna bi ngëm, def ci àdduna bi xéwal, def ci xol yi ngëm yàlla. yal na yàlla feesal poche yi ak alal ju dagan, waaye xol yi nag yal na ci yàlla génne lu dul yàlla rek nekk ci. barakatul qur'anil karim wa hurmatil habibi sallallahu tabaraka wa taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ba beneen yoon insha allah.